زدنا ندى. هلل هلال قلبي سعيد، أهلا بشهر النور المديد. يا نفسي قومي صومي لله، وابحثي عن خير يزيد. صبرا جميلا ذكرا جميلا، والروح تحلق نحو الجليل. رمضان نور الحياة، فيه السلام فيه الهدى. يا ربنا فعلك جود بالهناء، زدنا ندى. فيها الصلاة فيه القيام، والقلب يسمو يعلو المقام. نور التراويح ينعش دربي، يشفي الفؤاد من الألم. يا ليت دنيا من تضيء. Salut mes amis, maa leen nuyu ñëpp di leen jaar. Tey nag dama am gan gu mag bu riis wala ma leen kaa présenté na ngeen tapoté nag live bi yéeg te ngeen partagé ko mu gaaw. Tey gan bu mag laa leen indil boo leen xaaru woon fii si sama live bi man tapoté leen mu gaaw tapoté leen. waa allo sama tante la lay def ci live bi allo allo yi tata yow looy def si TikTok bi. sama nijaay daa génn te ñëwagul bala moo ñëw ma pare man kay yow yaa wa jaaxal yow kon yow ngay fréquenté TikTok bay dugg si live sama nijaay ñëwagul bala moo ñëw ma toj dëkk bi. waaw wàccal balaa lii nag coupel ma dugal sama gan gi balaa sama nijaay di yegg si léegi mu ñëw xam naa ne. waaw d'accord si kanam. waaw kay xaar leen nag ma présenté leen sama gan gi gan gu mag tey Mbaye dollar Mbaye borom TikTok Mbaye borom Snap Instagram bàyyiwul benn réseau Mbaye egsi waaw Mbaye. dëgg la gan gaa ngi nii. mais man dama la nam. maa la raw mais ci loo nekk. waxal ak sama xarit yi. gars yi man maa leen di présenté sama bopp. Mbaye Teranga. Mbaye Teranga ngi nii quoi. dëgg neexul xale bu ndaw bi la fa formidable nekk. dëgg la xale bi dégg tante Moussa wàcc tante ko teg ci dégg ta ci taw. loolu am na ca kaw. loolu dafa leer mais gars yi. nuyu naa leen bëgg leen ziar leen xoolal Mbaye mi lu mu leen wax rek des na. noonu la demee nekk yéen xamoo leen kii de. kii de maa leen koy présenté di leen ko décortiquer par benn ba ngeen xam kuy Mbaye ku ko rombati si mbedd di nga xam kuy Mbaye. non mais bala may àgg ak ñoom di si fu sori. faaw ñu tàppate live bi. waaw def demande. ñu yëgal leen waxtaan ak ñoom. voilà def demande bi. voilà mais bala may génne samay cas ak sama yooyu noonu ci live bi nii ñoom faa ñu tàppate. Mbaye na xoolal da ngay ñama sama xaalis. non gars yi gisoo foofu foofu gis nga. non xoolal mañ ko foofu. maa leen ko déggoon newoon naa leen dinaa leen indil Mbaye. non Mbaye mi dafa neex. gis nga ci kanam Mbaye ci kanam bu ngeen tàppatee nii. waaye damay bëgg a jot bi wala lan. nijaay. awa. waaye lii mooy lan. yaa dañuy live rek dañuy foog. ban live. dañoo nekk TikTok di live dañuy foog nii. awa wax naa la ba taay nga booy liveal sa kay yi ay waay awa liveal sa kay yi booy tiktokal sa kay yi lan laa leen foogoon démb. dañoo lii rek. dañoo leen nii. baax na kii mooy kan. kii xamoo. père man la Mbaye Teranga. mën naa présenté xaw ma Mbaye Teranga. mani Mbaye Teranga xale bu ndaw bi. Mbaye barke Mbaye xale TikTok xale Facebook. ak xale Instagram xale Twitter xale Viber. Mbaye moo toj kii moo Mbaye toj. jéem a sa loxo bi. barke Seydina Muhammad laa la wax nii. Mbaye tey laa lay rey. te sa dund jeexagul. nijaay. waaw xam nga ne laa la yëgal. génnal kër. dama père nag may dàq. Mbaye bu ma la ko waxaat Mbaye. xoolal lii boy xool wuy ma. xoolal lii ba 23h ci laaj incha allah yow amul benn problème yow. xam nga lii mooy andi yëfi góor jigéen. xam nga góor jigéen fii lay commencé.
déedéet ki day fo rek. ma ne ngóor jigéen fii lay commencé ab ponkulu góor gu la lën ak koor gi demul julli ji jaamu yàlla téewul kaamilu alxuraanam jàng amul lenn lu muy def naan pow. rek dañ doon samisé wu. awa barke rasulullahi dinaa la delloo de awa fii nii daaw fii nga nekkoon di jàng koor gi fekkul la fi yaa ngi nii dama laa naroon di delloo dëkk ba. nijaay maa ngi jàng. ma ne bu may wax danga may déglu. waaw dama laa naroon di delloo dëkk ba nga jàng koor gi nag fii la fekk yaa ngi dégg xam nga laa soxla si kër gi julli jaamu yàlla ak nekk sa njàng mi waaye nag lii nga nekkee nag xam naa ko du kenn ku dul Sophie ndaxte meloon nii soo melee nii tey Sophie moo la yàq Sophie la yàq benn affaire nag dinaa la ko yëgal si moom laa jëm joon laa jëm si il faut que ma dem si joon mu wax ak Sophie nga arrêté continuer sa njàng mi. mais nag Sophie def ma dara dañuy lii rek. Sophie la yàq meloon nii ba. xaaral rek si joon laa jëm. nga naqari dara trop nag sa mutaante bi yàq nga sama lii yëpp maa ngi jéggalu de si kanam après ñu reprendre live. waa rafet. rafet tey moom maa ngi góor yi de. maa rafet alaaji nag. bàkk yonent bi. léegi nga ñàkk ma de léegi nga ñàkk a yaay ndax fan yii moom su ma génnee di doxal xale jigéen ñi ne visualiser xale jigéen ñi fan lañ ma visualiser waaw tey kon gis naa Sophie dugal ma ci TikTok bi waaw damay xool vidéo ma ngi bay commentaire kenn naan ko sa papa ji dafa rafet may ma ko Sophie naan ko am dama bari ko yaa ma ne fenn ñun nag waaw mën ngaa ñaar may ma ko. ragaluma la amul problème. dama lay tooñ jarul tool man xam nga damaa tey bi aas. te xam nga ragaluma wujje. koo ma indil ma boot ko rek nanti ko. waaw si diggante yàlla waat ko. jarul waat sama diggante yàlla baa ma waat ko sama diggante yow xam nga sama diggante yow foor. waaw boo yàlla gën a rëy booy waat nga ko léegi sam dimanche ba takkal ak sama diggante yàlla indi ma wucc dan may wucce nee nañ bala ñoo xam jigéen dëgg mu am wucc. cum. rey laay. oo dëgg de. yow daal balaa may xam ne lii nii day wax nii dëgg la ci yow. xale bi nga gis. nga indil ma ko ba mu ñëw ma xool ko. ñoom ñus ko xam naa yaa muus maa indil ko ma ko. yow su ma la takkal ñaari maman boo ko yëg da ngay jékki-jékki rek man la Mor Ndiaye ñoo leen ñu xam naa sax Mor Ndiaye comme ñaanal moom la ndax moom moo war. yaa ngi may jëwati lii nga nekkee li may wax sama mbon gi yëpp mu ngi nii toog ak sa jabar di ma jëw lii nga des toog ak sa jabar di ma jëw. moo la jëwee. may ñëw doo dikk Mor. dama lay takkal ñaareel moo damay ñaari. ma ne bu dee man fekkee da ngay wuti ñaar bu dee man maa koy ñaan fekkee sa ñaareel si man nga départ doo am ñaareel si kii ngay dee. waaw nijaay Mor. waaw. maaleykum salaam yow la. nuyoo ma. Joor benn affaire dinaa la ko yëg Joor gis nga boo yoree ay xale te mënoon na yar ay nit yar seen doom ba ni jot dégg te yaroo say doom donc bu fekkee mënoo yor say doom na nga koy wax. ban doom laa yor man ko yor doom. waaw di nga xam dégg say doom téye leen te nga yar leen buñ yaruwul ñi yar suñu doom ba mu màgg dégg. bu ñu yàq suñu doom. Mor kan moo yoroo kan moo yoroo. Sophie man. Sophie sama Sophie. waaw sama Sophie moom moo ci yar wala moom moo ci yar bi. xam nga laa dégg. waaw. fee laa fekk awa xaw ma ku ñuy wax mbay teraanga xaw ma. waaw ma fekk leen fële ñuy nekk di sinap di sinap naan ay laay bi dugg leen si laay bi ay yu kenn xamul. waaw te awa bu meloon noonu sa Sophie xaraamatu njaay bi nga xam ne yaroo ko. ñàkk na yar. bon na. amul teggin. nijaay Mor respecté naa la trop mais nag mujj tey nga naan sama doom xanaa ma. noppi yow waxuma noppi yow bu nga sax bi. waxuma yow yaay waxal. Mor wax ji nag xam nga lan la. man attaqué ma nangu naa. waaw attaqué ma nangu naa mais sama ñaari doom yi moom
koo ci laal moor barke alxuraanu karim billahi ma ñàpp sa xool ba nga tëdd ñoom ñaar ñëpp nag koo ci laal man boo laaloon ay sa garaawul mais su fi moom boo ko tuddaatee billahi moor mosoo gis sama taatu ne mais ma ñàpp sa xool léegi booy jot waan booy sa taatu ne yàgg naa koy gis ba nga nekkee xar xanaa ba ñuy bokk sa ba ñuy bokk sa ngolo barki Serigne ba ñuy bokk sa nag léegi nag dina barke Alaaji Maalik moor sa say wax nag te bu ci duggal sama doom doomi xaram ma ne sa làmmiñ wu rëy bi yàgg sa doom awa bu ñàkkee fayda bay live de TikTok te moom sax pour muy laay fanteel mbay moo taraa mbay taraa nga xaw waaw moom laa fekk muy laay fante dégg te bu mel noonu su fee ko def waaw moo tax xam nga la laa yëgal sa fooyee tay moo tay sa fee tay xam nga la laa yëgal waaw ñun ñëpp ñoo tay ak man maa tay nii nga mën a waaw ñoo tay nii nga mën a mel waaw yow tamit nii nga mën a mel nii nga mën a mel nii nga mel yàlla moo ko mel waaw baax sa bakkan bii ngay mel ne xaram waay moor man it waay toppal fële sumu waay soo nga toll mun na xëy rek moom nga ñëw sama kër rek enseignement yuuxu ma daal sama kaw tàppate rek ma ñuus ko tàppate na ñëpp tàppate ma ñuus ko yow toppal fële waay muy mel ne xaram waaw ñaaw waa kay daa ñaaw li ñu ko bind si commentaire daa ñaaw waaw waaw mu mel ni ku la ca baax yow mii ngay mel ne xar naan ay ka moo ñaaw dugal fii yaa woo daalu sa cooy xool ko bëri ko ndaw yow de balaa doon di takk gisul waaye balaa doon di takk maa tey sa bakkan bi waaw woo sa cooy bu ngay mel ni mbaam xam naa rek moo tay lan mi sama baat dee waaye kon mu doon ko dugal lan dee foo ko imaam daaw ñu ko dama laa dugal waaye dugal naa ko ñaax ngay mel ne xar loolu moom mu ngi boole laaj bi wàcc na am na yoo xam ne mu kaw sa wax ñu naan ko ko benn li ma ko wax nag dëgg la daal yoo xam maman c'est bien xaaral ma doon yaay ma doon def sax naa dëgg de koor gi yëpp nga wax sama koor tey gi moo di nar a daal noonu jaay boor amul هلا هلا قلبي سعيد أهلا بشهر النور المديد يا نفسي قومي صومي لله وابحثي عن خير يزيد صبرا جميلا ذكرا جميلا والروح تحلق نحو الجليل رمضان نور الحياة فيه السلام فيه الهدى يا ربنا في علاك جود بالهناء زدنا ندى فيها الصلاة فيه القيام والقلب يسمو يعلو المقام نور التراويح ينعش دربي يشفي الفؤاد من الألم يا ليت دنياي دوما تضيء بنورك ربي يا خير نور يا رمضان يا أملنا يا رحمة فيك المنى أيامك خير وسلام فيك الحياة